mu ni fexe leen ba tagge ma. Bu ñu ñëwee nag tëral leen ma ci wanag wi te ngeen jooy jooylu rek génn dem, bàyyi leen fi ñoom rek. Ah, ñu def noonu, ñu dem tàgg fii si ñëw nag tabarkala buuree ñu tëdd rek ne pat ñu ngi ko sànge malaanu cool yi. Jékki-jékki ni ko moo seeni na nga defaay, mu ni ko maa ngi fi, mu ni ko kacoor bii de foogoon na ni bëcc gu tey bi du dikk moom. Mu ngi ko kii de foogoon na ni bëcc gu tey bi du ñëw. Sëriñ Ndaw ni ko man de moo tekki mi sama façon. Mu ni ko mu ngi ko bu rafet ba. Mu ni ko mu ni ko maa ngi ko diñ ko moor jama mu ngi tudd loolu pire. Mu ni ko ah mu ni ko mu ni ko lan nga def mu ni ko mu ni ko Sëñ Massène nag moom na mu def mu ni ko sama sàq ma mu ni ko mu ni ko ma nga bëggee ci kër Morante mu ni ko falee ko nëbb ci génn guy goo xam ni sa law doon na wuti ba dett du xam fu ne. ñoo Sëñ moo awee nag mu ne ah man day sama malaay ñu tënn ya mu ne ah mu ni ko. Maa ngi ko dégg soxna su baax soo xam ne moo nekk ci gannaaw dim nga mu ni ko xam ko waaye mu ne door fay mu ne mu ni ko yëpp nga ca gaalam nga. Naka la ñu wax ba àgg rek góor daal di fudd. Séet Serigne sa fox. Moo tax mu ne ah tey ngeen xam ne da ngeen di muus muuslu waaye muusu leen dal di yónnee ñu jëli fas yaat dugub yaat malaanu tënn yëpp indi. Mu ne waaw kay ab sëriñ bëgg a gën a muus cablo du sotti. Ba tax na sëriñ si nga xam ni dañu taxaw taxawaayu yonent yi dafa am ñu ñu ñin nu daa maanaa bu duuru najiraatun njiil benn la njiil benn la njiil benn la. Ndax Sëriñ Yàlla nee na am na julli tabaski xaw ma kori bu ñu dem di ndokkeel Cheikh Alhaj Mani di ko ñu ngi laa ndokkeel te di la baalu àq ndax daal liñ ñu muñul kenn muñul ko njaboot nee na mu ne muñu ma dama am yeneeni ànd yu dul yéen. Waaw seetal loolu looloo am dafa am ñoo xam ne ñu wéttalikoo ca seen njël benn bu duuru najiraatun lañu. Waaw dafa am ñoo xam ne ña ñu wéttalikoon teel ca seen njël benn bu duuru najiraatun lañu waaye ña ñu mujj njaboote nag duñu mën a dégg ci ñoom si waa Chadwil Hamam
سوى شدو الحمام. Ah waaw xaw nga min yonent bi ci waxtaan ci liñitu ci roy min khulafaawam yi ci waxtaan ci liñitu ci roy min seeni kattan seeni tereelin wañeeku yàlla jox la ay njaboot ci sa jamono te mënuñoo àgg foofa nga génn ca wéttal bële bëgg dugg si ci wéttal bii pexe amul ñu jëkk ña weer wu yàlla tàlla ñu woon ñu mujj ñi ay petax yu nekk ci garab di jooy rekk lañu waaw waaw noonu la nu daamaana ci njëlbeen nga bu dooroon ne yiraatun la ñu woon waaye léegi nag laa anisun siwa chadwi lxamaami ala lxusuuni waaw muñ rekk nag waaw muñ rekk nag moo tax yaru diine li ñoo wax ni kala koy defal su fekkee ni li mu jële ci téere bi rek la jaratu ko yaru diine ki la koy defal su fekkee ni li mu jële ci téere bi rek la jaratu ko waaw bu fekkee am na téeméeri at di nga dajeeg xale bu am fukki at ak juróom gën ko koo mokkal ata bu fekkee foofu rek la jaratu ko waaw yaru diine leneen la waaw Serigne Fally loo ma ko wax ñu dem fa seeti ko mu ne ma mbaa xam nga ni sa bàyyi la ma mooma la gënal ma ne ko xam naa ko kay mu ne ma ndax moom dafa dox bokk ma ne ko waaw waaw mu ne ma tey dafay yëkle ma ne ko waaw mu ne yow nag doo yëkle ah ma ne ko nangu naa ko mu ne ma dama fecc woon ko mu fecc woon ma ba mu fasaatee ba léegi génn ca génnu ma ca ma ne ko am na solo mu ne ma xam nga cëram bu ca dàq cëram bu ca dàq ma ne ko mu ne ma du xam-xam bi ci dënnam bi ci dàq mooy doomu soxna juru sa def safaan moom ngay bañ mu dégg ko ca tiwaawal mu ni ma loon la ku ca àgg wàcc nga waaye ki la yar ci diine dafay àgg ci yàlla
ko yalla maye mu meuna soppandiku ci yow fek mu soppandiku ci yow motu le kilifa waaw ndax xam xamu téré yomb na waye katenu soppandiku ci nit mom lañu don ci yonenti bi li yalla wax ci alquran ni yonenti bi waccio nak yow ndax katenu bur yu jekk yaag yu mujju yi doxna ko sa miskin yi waccio nak yow ndax katenu bur yu jekk yaag yu mujju yi doxna ko sa miskin yi lolu moy jeufandiku fekk ki bakkar nga fexé bu mu gëna ñëmé ñu fekk ki ñak nga fexé bu mu gëna wolu ñu fekk ki ñaaw jikko nga fexé ba mu nekk sang bu kenn dul wéddeti lolu le kilifa yi defal njabotam waye jangal li ci téré bi rek nga dem sa xali bu tuti bi man nako keneen man nako waaw waaw waye fexé ba dugg ci sa biir ruh sa biir jikko jëfëndiku genn bayyi la ngay jamu yalla bu mat sepp dara du la tiital dara du la dello gannaaw kenn du la xemem lo problème du le tit lo koku kilifa ko man mo tax motax bi yalla tagutok yonenti bi niko def nga sa waru gar def nga sa waru gar ana ben rek ci dess may nak bu dajé amé nak lima lay wolo lima lay mayat lima lay gërem yépp nak di nga lay fokk nga lay comme ni ñepp laye bobu rek ci dess nak ndax itam sañu ma lay lo nit ñi nak te lay lo wu mo yonenti ëpp na ko sañu ma lay lo nit ñi te lay lo wu mo yonenti sañu ma lay lo yonenti nak ta lay lo wala kon nak bobo dess way li ci dess yépp nak jëwë jëf wa fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim munul ñak wala nas'alanna al-mursalin munul ñak comme bi munul ñak rek bi munul ñak doomi jamuri yi mu yoni ay yonenti ci ñoom deglu len ñu répété ba ag ba agal yeen ñi ma yoni ci ñoom du ngeen répété yeen itam ba agal ah kay mënul ñak mënul ñak fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin mënul ñak fala naqsanna alayhim bi'ilm wama kunna ghaibin waaw
waaw wa kuma ghaibin bu nit ñi laye yonent yi lay yi ma gënne cassette yi ba yalla ko ci alquran ma gënne cassette yi waaw e bu nit ñi laye ba aggal yonent yi laye ba aggal ma gënne cassette yi tek ko nak waaw ba ngeen xamni man duma bour bu yonne wootu gannaaw kuma yonni ma nga ca sa gannaaw tek cassette ci sa duggu mag lo wax mu enregistrer lo def mu photographier ko wala naqsanna alayhim bi'ilm wa ma kunna ghaibin li ci nit man ko melna gis nga ada yonent yep yalla xarbaax la len jox xarbaax moy wax nit mu weddi la nga def ci kanamam lamu mino nekatul lola lolu moy xarbaax baax moy du jante fenke yang ci beccet ba ba muy so bu soye yang ci goudi ba ba muy fenkat lolu moy baax yalla nak dina yoni yonenti ci yow nga weddi ko mu xaral ko bax ga naka la koy xare beccëk bi nga ne mu def ko muy guddi moy xar bax dox nako yonenti me joxuko yonenti bi parce que amul ko njariñ yoni wuko pour mu xar bax def ko yoni pour mu yewenal bax motax lu mata xamele na xar bax yeñu ne way yewenal bax ko upp doole na xar bax dem ciona nek ci du liggey yefi jambour la xamuloni yewenal bax moy liggey waaye xar bax yefu jambour la innal karamati haydun cheikh al hajj mali innal karamati haydun للرجال فلا تضف الى النفس ان الوصف لله خرباخ تيونو نيكوتي كندو تي غيرم كين فخي بو بيتي بي دي غودي تيونو نيكوتي نام نامو يالا لا واي فخي بو بي نيغا ييليف تي بيتي بي كندو تي ديف لو بون كوكو موي ييوينال باخ mata yalla dan na ci deeyok yonenti bi dan na ci deeyok mom yok biko ko yonenti bi waxe wax na ko ko ni ko man dal dama gis ñele ma uppay xar bax muniko ken wax joxul xar bax yewenal bax lañu sakku ci yow ndax xamna li xew wama mana'ana an nursila bil ayat illa an kadhaba biha al awwal soxla wuloko yiko nita mel nonu lu mu sonewul duko jariño lu mu sonewul duko jariño motax yalla dan xar bax ba nopi ki weddi weddi
da naxar bax ba nopi te du teki weddi weddi parce que effort neeku ci yeki jeki nit ñi nekk ci becc ak ba muju mu indi lendem ban njeriñ la xar bax rek wata cheikh alhaj malik neena fayda neeku ci ene yalla jaddel la yon wa gëna jafé indi le bi gëna yomb neena fayda neeku ci neena bay jambu rek maye mayu yalla la bayu ko ak yalla te def yi fi nit ba taxna mom mi fekk demb mo dimbele yonenti bi mom yalla fekke na demb yonenti yi lañu daan xulok ñom ñep degg nako enregistrer nako tek nako yonenti bi deglu ko han biñu naan yonenti bi ah yow de defo fi li te Moussa defon nako defo fi li te Ibrahim defon nako defo fi li te Nuh defon nako defo fi li te Isa defon nako mu ne ko laaj len lu taxone ñuy wuta ray ñoñu ko defon ki def li ba nopi ngay wut pour ray ko kay yaratu ñu di la ko defal ah falima qataltum in kuntum sadiqin mo tax aljana du yene aljana du yene yalla waaw aljana du yene yalla ak wayu kañu yar rek la waw ak wayu kañu yar la way du yene yalla ak wayu kañu yar la waw ka yalla kañu yar a gëna du yene yalla ak wayu kañu yar la waaw yalla bëggul ku sew nga fexé ba baña sew yalla bëggul ku reer nga fexé ba xamé yalla bëggul ku upp nga fexé ba tey yalla bëggul ku soufé nga fexé ba kawé yalla bëggul ku tilim nga fexé ba set yalla bëggul ku añaan nga fexé ba tabé yalla bëggul kuy def lu bon nga fexé bay def lu bax ah yalla amul keneen ku mu dëkkal mo ne la ay ki ñu dëkk bo lo rek la ak wayu ñi ñu yar la waye du yene yalla ma nga toog rek di xaar waaw ma nga toog rek di xaar ku ak si mu xam ne kii yar bi mat na mu ne ayci waaw xam naa li Cheikh Alhaj Malik waxoon de nee na man Malik de yal na ma yàlla musal ci àjjanay gàcce chetetetetet nee na ñu ne ko luy àjjanay gàcce mu ni mooy dem ba ca buntu àjjana ñu ni ah kii xanaa mooy kàccor boon barab sangam ci dëkk sangam ñu ne ak ñu ni na dem ñu ne ak yonenti bi lañ ko tuddee di mu ne buñ la ko tuddewul woon nga xam
ene moy aljana ay gatch mané ko ndaxam bu ci nit ñi joté mu bax dé mel ni itam ci jamono bu mel na sunu jamono bi xam nga jewher ak arab ño am jeuhër bu ñaké yépp yaqku arab bu ñaké dara du yaqku ndax mën nañ ko dabatal bu ko défé nak ci jamono bu melni suñu jamono bi nga xamni problème yi posé yépp nit ñi delo nañu ko ci arab bayyi ci war alal ñu tek ko ci ku gëna mus nax ki musul ku ëpp cheytaane nax ki amul cheytaane ba tabax ca lu day na civilisation bo xamni ci kaw riba lañu ko tek waaw nga xamni alal ay tej feul lañu wut ak fiir ak loi fexé bo ku ko bëgg xagn xagn la ko ci kaw yu pexé rek yalla néna bës buñu ca aggé té défena ag na mu ci ndax boko sété ci organisation banque boko sété ci xéttu ni ñu doxalé société boko sété ci collaboration yi ñu am ak européen ci walu économique yépp di nga xamni li yalla wax dikk na néna bës bu ngeen ca aggé nak nga xamni dotu len lek ci sen bir yi ludur riba riba rek nak waaw ta alladhina yaakuluna riba la yaqumun illa kama yaqum nak ko ngural ci domam ray ci seutum ray ci jabaram ray ci ndeyam ak bayam te ak xetu crise yamo andal nak akhetu crise yamo andal illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas yalla ko melal ci ki jinne di satta ne bu gene demé ba bir yépp riba ko fess dina melni ki jinne di satta dama jekki jekki rek satta satta ñu ne aduna bi tukki na moné bi daanu na nangam kenn mënu tu ko am nit ñi def tes tes kenn ku ne defé ni yalla amatul yonenta amatul ak bax amatul kéro né na picci yé len di rétan té nak picci bis bu ñu ñom ñu lek naan seen yoon nekul ci crise bi ene bu kéro gay picci ñoy rétan nit ñi ni ñoy yéwu ñoo gëm yalla crise dana ñew ba kenn ku ne gaddu sa mbaxane ni yalla amatul moy deug te itam dama dama epp na crise di ko tey epp nako
waye comme nak système la té nangou nga dugg ci bir système bi ko bokal bakkar bok ak mom natou donc nak ko bokal bakkar bok ak mom natou la yaqumun illa kama yaqumul ladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas lélé nga gis nit joy ngir ben soxla dang koy jeppi lélé nga gis nit joy ngir ben soxla wala muné la dana xaru wax la ko dina xaru ndax ben soxla ci ko xamné tay njabot nga ci yonenti bi njabot nga ci yalla yonenti bi nga di njabot ci mom ubbi sharq ak gharb ci turu yalla waaw waaw noté jafé jafé yépp mu noté len waaw yow nga bok ci njabot bu sa mbaxani réré nga yanu sa lox fenn fune nga taxaw fa joy ko kenn